اتصلت من نوره بهم فإنه شمس فضل هم كواكبها يظهرن أنوارها للناس في ظلم أكرم بخلق نبي زانه خلق بالحسن مستمل بالبشر متسم baax na ko كالزهر في طرف والبدر في شرف والبحر في كرم والدهر في همم dafa wax ne nit ñi mënuñoo xam dëgg-dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da xaqiqa yonent bi xajut sax ci alam sax ndax alam bii nii heen nit ñi mënuñ koo xam te na leen te su ko nit mënoon a xame alam bii duut fuñ ko war a xamee ndax alam mu naw mi la kon fu nit mën a yem ak xam ci yonent bi bu ci jëmmam wala ci meloom mu ne fa mablagul ilmi dayob xam fii ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi fi xam-xamu nit mën a xem ci moom ci jëmmam mbaa ci meloom mooy annahu naka moom basarun nit la bu dee jëmm jëlee man nga naan nit la de waaye sax taxul nga xam nga ndax du comme nit ñi du comme nit ñi waaye nag fi nga mën a xew fi nga mën a xem yow mooy nit la wa annahu ak naka moom xayru xalqillahi moo gën ci mbindeefi yàlla yi kullihim képp ci ñoom soo koy mellal fi nga mën a xem ak mellal moo di moo gën ci lu yàlla bind moo gën nit ñeeg jala jinne yeeg malaaka yi yëpp is fadluhu alal anami saa insan wa jinnan malakan ismaa moo gën ñëpp moo gën nit ñeeg jinne yeeg malaaka yi kenn gën salami waaw is fadluhu alal anami saa insan wa jinnan malakan ismaa loolu de mën nga koy wax boo koy mel waaw fi nga mën a yem daal ci jëmmam mooy nit la fi nga mën a yem ci melal ko mooy moo gën ci lu yàlla bind waaye dayoo mbaaxam yow man la koo xam xaqiqa bi itam bi mu bind yow man ne fa moom la xul ilmi dayoo xam fii ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy annahu naka moom basarun nit la danga naan nit la waaye du comme nit ñi wa annahu ak naka moom xayru xalqillahi moo gën ci mbindee bi yàlla yi kullihim képp ci ñoom mooy nit ñeeg jinne yeeg malaaka yi yëpp duñ boole seen gëneel fela yonent bi sallallahu wa kullu ayin bépp kéemaan ata boobu dikkee na arrusulu yonent yi alkiraamu ñële way tedd bihaa ci moom yonent yi alayhimu salaatu wasalaam ak luñ mën a wan bindeef yi ci xeeti xam-xam ci xeeti barke ci xeeti moojisa ak xiw wuñ fi mën a wane fa innama tasalat xamal jokkoowul bihim ci ñoom min noori it ndare tukkee ci leeru yonent bi xamal ne baxoowul leen fenn fu dul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi kenn mën daa am ci yàlla loo jaareewul ci moom dégg nga ma arsala rahmanu aw yursilu min rahmatin tasadu aw tansilu tel waawa fi malakotillahi aw mulkihi min kulli ma yaxtasu aw yasmulu illa wataha almustafa abduhu nabiyuhu muxtaruhu almursalu wasitatun fiha wa aslun laha yalamu hada kullu man yaqil mooy sama borom mos da yónne benn yërmande
te du mosu yónne benn yërmande yërmande jooyu ji xéeg lam ji wàcc ci mulku lam ci malakoot la luñ matale ñëppam lam luñ jagale ñenn lu dul ne rek taaha al Mustafa kii jaamam te yonentam moo doon jaarukaay loola le waaw mu ne képp ku xam di la wax moo tax wa kullu ayin bépp aya bépp kéemaan ata boobu dikkee na ar rusulu yonent yi alkiram ñe de way tedd bihaa ci moom yonent yi alayhimu salaatu wassalaam ak kéemaan buñ fi ak luñ fi mën a indi ci xeeti xiiw muy xam-xam buñ fi mën a indi barke buñ fi mën a indi njub buñ fi mën a indi moojisa buñ fi mën a wane yëpp daal fa innama tasalat jokkoowul bii ci ñoom min noorihi ndare tukkee ci leeru yonent bi yooyu leen fenn kurul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa innahu naka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam samsu fadlin jantam ngëneel la hum ñoom yonent yi alayhimu salaatu wa salaam kawaakibuha ñoo di biddiwi jant boobu yudhir na danañu feeñal ñoom biddiw yi anwaraha leeri jant bi li naasi ñaal nit ñi su dolami ci lëndëm dafa mel ni yonent bi jant la ñoom ay biddiw lañ jant bi bu soxee ñu ne ci guddi dana am biddiw yoo xam ne kem li ñoo tëbboo ci leer ak jant bi dana waral seeran feeñ wàññi ànd ak wàññi ci lëndëm boobu seetla weeru bu génn te biddiw yi bëri ci lëndëm di gën xarafee su benn biddiw génn kenn bu baax a baax su jant bi fenkee nag ba leeram si doy su waa biddiw dootu génn la soxla yonent bi avant muy xootee borom bi tabaraka wa taala ñim daan defar leen tuddee ay yonent di leen xoote loo ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lañ daan tëbboo wala kenn ku nekk kem lam jaxam mooy waral fu ma nekk muy jagal waaw barab sàngam diw fa ne woon barab sàngam diw fa ne woon ay benn jamono bu dul ay yonent defoo leen doon gën bu baax a baax bu yonent bi ñëwee nag mu doon koo xam risaala xattan na mbiri ñëpp ñëpp mën nañ cee jagee mu mel ni jant bu fenk bi nga xam ne leeram gi mën naa leeral lépp moo tax yonent du daamat wa maa arsalnaaka illa kaffatan linnaas te ñëpp lañ la yónni fa innahu naka moom yonent bi samsu fadlin jantam ngëneel la hum ñoom ar-rusulul kiram kawaakibuha ñuy biddiwi jant boobu yuxir na danañu feejal ñoom biddiw yi anwaraha leeri jant boobu linnaasi ñaar nit ñi ci dolami ci lëndëm hatta ida talaat bu jant bi fenkee nag fil ufq ci gox yi xam na matale udaha leeram mooy jubalam alaalamina bindeefi waax yet te mu dundal mooy mu gindi saa iran comme mu ndesite xeet yi dafa mu koy bind jant bi fenkee na leeram bi matale ñëpp gisee koojal bu ñu defee ci biti dara dafa am nu fa yoo xam ne loolu lañ ko war di aar leen mu ne agrim xéemun ak tedd bi xalqi nabiyin bindab yonent zaanaho boobu rafetal na ko xuluqun jikko mu ne yonent boo xam ne màgg jikko doy na ko taar sama borom bind ko bind bu xéeme ci tedd nga dafay xéem yonent bi ni mu dajalee taaru jëmm ak taaru jikko ak leen xéemoon ak tedd ba xalqi nabiyin bindab yonent
mustamilin ku daa ji lambo bil xusni ci yàlla àggala ko yàlla bind bind bu tedd ndax boo ko ne jàkk rek da nga gis ne gis nga ku rafet saana woo ku rafetal na ko ko lu xam jikko mustasimin ku daa ji mel ko bil busri ci tàlle xarkanam te jabal xalqi boobu jamalum xuluqi la ànd tara jikko la ànd ndax boo janooyee moom rek cëlmayel kërim ngay janoo ndax cëlmayel kërim day faral di xeet reccel bil husni mustamilin mu ngi askanantal ba xalqi nabiyin bil bisri mustasimin mu ngi askanantal sànn waaw ak rim xéemu na tedd bi xalqi nabiyin bindab yonent ka dégg nga ka zahri bu mel ni tuur tuur fii tarafin ca xawu wal badri te mel ni weer fi sarafin ci tedd mu ne aka tedd bind ndax boo xoolee xawu jëmm lim lay ne mooy fleur boobu toj ba génn beet ci toolu dër bi ni muy xawoo noonu la jëmm ji xawoo boo seetloo rafet ak cëlmaay li ni muy ni du may weeru badar woowu fekk ba nga janoo moom yëpp ay taar la yoo aju ci bindare bi kon ba tey loolu it mu ngi askanantoo ak liñ ko xalqi na dégg saanahoo kuk rafetal na ko xuluqun jikko keroog baax a baax kal baxari ko mel ni géej fi karamen ci tat wa dëhri mel ni jamono fi yomin ci yitte mu ne koo xam ne ni mu xamee taaral bindare ni mu amee taaral jikko moo ko raw ndax comme géej la ci taare géej lu sax la te njëriñal ñu wës ko rek yow jëriñu woon nga ca démb bu ko rek keneen jëriñu ci démb jëriñu woon nga ca démb lu tere nga jëriñu ci tey keneen jëriñu woon na ca démb lu tere nga jëriñu ci tey kon lu fi nekk la te jëriñ fu ne te de jëriñu ci waxtu fu nekk kon loolu moo ko tax a doon madrabul masali ci tab mu yonent bi moom la doonee kuy jëriñe bu nekk barke moom nga ci loo jëriñoo démb teewul ñu bëri xam ko ci teewul nga mën ko jaam tey teewul ñu bëri mën ko jaam kon comme géej la ci lay jëriñ ku ne tey jëriñe ci waxtu bu ne tey jëriñe ci lu ne itam nag ndax ndox mi jëriñ la xaywaanaat yi ci dëkk njëriñ la pour ñu ci suuf si jëriñ waaw te itam borom yitte la comme jamono jamono xamul dara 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 luy xew te du ci moom lay xewee loolu tax mu nekk madrabul masali ci yitte yonent bi amul lenn lu dul njëriñ lu ne rek xëy na ci xeetam wan leen fu mën a jaar bu man koo xam amul lenn lu dul lor lu ne xeete na ja wane fu nit di jaar ba mucc ca li ko dalee ci fi mu wootee ba kere yow man xew ka takk li mu wax takk na ko ka ko humpule na ko su demee bu doon noonu duñu wax ne falladina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu fattabi'u nuura alladi unsila maahu ulaa'ika humu muflihuun kon duñu wax ne ku ko topp texe waaw gannaaw heure bu ne ku ko topp texe kon heure bu ne leeral na lay jaye dégg kon duñu wax loolu nag yitte ju kawe ci la ko nit ma ne loolu ju kawe dégg abrim yéemu na
tedd bi xalqi nabiyin bindab yonente saanahu boobu rafetal na ko xuluqun jikko mustamilin yonente bu daaji lamboo bil husni ci taar muttasimin bu daaji melloo bil bisri ci talli xarkanam ka zahri yonente bu mel ni weer fi tarafin ci xaw wal badri ak mel ni weer ak ka zahri yonente bu mel tóortóor fi tarafin ci xaw wal badri ak mel ni weer fi sarafin ci teddanga wal bahri ak mel ni géej fi karamin ci taw wal dahri ak mel ni jamono fi yawmin ci yitte léegi nag moom weer moom fulóor bi moom weer bi ci taaru yonent bi ci la amee taar rek moom géej ci barke bi yonent bi ci la amee taw rek parce que moom jamono itam ci barke bi yonent bi ci lañ ko tuddee hitte rek kon lu tax dinaa yonent bi mu ngi mel ni tóortóor dafa gañe wala nekk musabba bii muy musabba danga mu ngi mel ni weer mooy cosaanoo taar bi dëpp ñu koy xaari ci ma wala mu ngi mel ni géej wala mu ngi mel ni jamono xanaa boo koy seet da nga ko xalaat man bu ma ko jàngee dama ko daan xalaat gannaaw malayka ki ma ko doon jàngal mu ne dafa yaakaar ne tasbihul maqlub la pour laa ko njëkk a déggee malayka mooy lan mu waxal ko mooy lan ci bayaan waaye gannaaw gi daal yëpp dama ko fa teg bi ma yàgg a gëstu daal ci adabul arabi ma gis ko yu Mutanabbi bu muy tagg Sayfu Dawla ca la gàggante boo ci rek ne loolu la Mutanabbi day wax Sayfu Dawla ne ko tasbihu joodika bil amtaari gadiyatan joodun li kaffika saanin naalahul matar ma ne ko taw bi mën a xam ñu xam ne yaa ko ji taw bi mën a xam ñu xam ne yaa ko ji yaa ji du taw loolu bu ko taw di mën a xam loolu da nga baax rek yow yaa tabe mu royee ci yow tabe nga far ko baaxee nag jox ko daraja bi rek su ko defee ñu def ko musabba bi def la musabba rek ma ne loolu rek la de waaye su ko duuloon taw xam na ne duula morom a tasbihu joodika bil amtaari hadiyatan joodun li kaffi kasaanin naalahul mataru ma ne su fekkee Mutanabbi wax na dëgg lii mu tuddal Sayfu Dawla yonente bi ko gën a attan kon koy bàyyi boo séeri ci waxam ja rek waaw xam nga li ma la wax waaw su fekkee Mutanabbi wax na dëgg lii mu tuddal Sayfu Dawla yonente bi ko gën a attan moo ko gën a attan fu mu yoon te boo demee ci diwaanam da nga ko ca fekk tasbihu joodika bil amtaari hadiyatan joodun li kaffi kasaanin naalahul mataru loolu la wax de ma yanqadi laka fi ayaamihi karamun amul benn bis ci bisi jamono lu dul moog sa mbaax gi la falantaha laka fi awaamihi homaru waaye xellante woon xat mu ne mu di yàgg sa dund bi xellante woon bal dihaati mukk loolu tere de kenn de waaw mu ne xamul benn fan lu dul fan mbaax sa mbaax gi la waaye xellante woon xat mu ne mu di xat me sa dund bi xellante woon bal dihaati la ku baax waaw waaw ma yanqadi laka fi ayaamihi karamun falantaha laka fi awaamihi homaru ma yantahi laka fi ayaamihi karamun falantaha laka fi awaamihi homaru la wax la ko bay jàng seeni wéy daan xam ko mën a wéy ko mën ko wéy bëri nañu fi tuddee seen bopp ay wéykat de bind ko moot ba jàng wéy ñooñu daa xam ne duñ wéykat de daa xam duñ wéykat de réew mi bëriwul wéykat de xam nañu bëri nag taalif ko waaye bëriwul wéykat de bëriwul wéykat de bëriwul wéykat de am na taalif ko waaye bëriwul wéykat de dina ko bu baax a baax bay jàng wéy ñooñu da nga ko xam da nga xam ne bëriwul da nga xam saayir ne saayir dëgg della ko wax tasbihu joodika bil amtaari gadiyatan joodun li kaffi kasaanin naalahul mataru ma yantahi laka fi ayaamihi karamun falantaha laka fi awaamihi homaru
fan bu nekk sa mbaa xellante woon at mu nekk sa dund ni nga saxee ci mbaa xellante woon nga saxee ko ci de dund ba doo mos a dee loolu baax na ko waaye lu ne teewre de kenn moom moo ko doon wax de dee na rey nañ ko ci kàddu kam ko doon waxee dee na rek daal la demee baax na ko